asalaamaaleykum maa ngi si jàmm. noo tudd yow. man Bébé Laye laa tudd Ablaye An laa tudd waaye ñu ngi may woowee Bébé Laye. Bébé Laye loolu neex na de. waaw loolu kenn neex na si xol trop. léegi yow. waaw. da ngay jàng. man damay jàng moom. léegi seen jàng nu ngeen koy dundee ak coronavirus bi. ñu moom si jàng bi jox nañ ñu masque waaye am na ñoom tamit sa respecté wuñ masque bi ndax boo leen joxee masque bi ndax duñ si def dara duñ ko sol ñii di andi masque yi tilim ba pare jàng bi dañuy inscrire 21000 après ñu tëjaat école yi ñu inscrire waat 21000 ñu tëjaat école loolu moom yàq xaalis parents yi rek la. loolu am na solo léegi yéen loolu lan ngeen ci def ndax day damaa gis ni ci altine ji ngeen ñëw ci géej gi nii di féex loolu lan moo ko waral wala. ñun moom dañoo yor suñu tey moom dañu ñoo may fet moom jànguñu léegi ñu xëy rek ñu jël suñu xaj yi andi ko géej rek ne kaa leen dem sangu ñu toog foofu noonu noppee ko noonu ndax géej gi sedd na. léegi ñu féexluwaale. lan ngeen xam ci couvre-feu bi. ci couvre-feu bi moom sonn nañ ci trop xanaa corona bi guddi lee dox loo tax ñu def couvre-feu ak ñii nii di jaay guddi pour reer ñii di jënd reer guddi ak ñii nii di bëgg di liggéey guddi di gàddu léegi ñoom na lay liggéeyee tey ndax couvre-feu bi moom sonn nañ ci torop. léegi yow lan nga bëgg a wax njiitu réew mi. réew mi. waaw njiitu réew mi ci boppam maanaam président de la république. président moom Macky Sall moom dañ kaa war a lii rek descendre rek wàcce ko ñu fal kii nii Sonko wala Idrissa na sonn nañ torop fii moom ñoo moom suñu bopp ku fi deful yoon rek ñu wàcce la ndax ñun moomoo ñu ak pikiir yi nee nañ pikiir yi ñëppay pikiir fos ndax pikiir yi jóge France ak yi ñu andi Sénégal bokkul nee nañ ñëppay pikiir fos loolu moom sonn nañ loolu moom du fos ndax Macky Sall moomu ñu ñoo moom suñu bopp. loolu am na solo léegi jamono yi ñu doon wax ci mbëkk mi yéen nan ngeen ko dundee. ñun moom mbëkk bi sonn nañ trop na suñuy mbokk dee nañ si ñii naan ay bu ñu tëddee guddi day ris ay liir si gaal gi ñii naan day ris jigéen ñuy yëg seen kaw ak ñii nii mool yi fi doon napp kenn mënatul fi lekk jën bu baax ndax ñii ñëpp dee si géej gi après jën yi lekk si géej gi di lekk nit yi dee yi ku lekk jën bi rek feebar loolu nag lu mu doon. waaw métti na yow am na loo ci bëgg a wax. man de am naa lu ma si war a wax lu baax. taalibe yi moom sonn nañ lool coronavirus couvre-feu bi ñoom duñ mën a dem yalwaani te suñu waree yalwaani 21h su jotee dañuy ñibbiwaat te duñ am reer. dëgg la. waaw loolu moom nag moom dañ see war a waxaat rek Macky Sall bu baax a baax. waaw dëgg la. léegi loo bëgg ci loolu loo bëgg Macky Sall def ko. ñu may taalibe yi ñi goxaa yi gars yi ñi Macky Sall dindi couvre-feu bi jox leen seen ceeb jox leen seen dawlin defaral leen courant loolu moo gën wante da ngay gis taalibe yoo xam ne dañuy bëgg a jàng guddi duñ ko mën jël seen ay sondeel seen sondeel yi la ñuy jël léegi nag seen sondeel yi loolu su jeexee léegi lan la ñuy jàngee te mën nañ see nekk si daara yi ay ñaari at ñetti at duñ mën a wàccee daara bu nekkoon fii kooku sondeelam bi daa daan si lal bi te tàkk na foofu léegi nag Macky Sall dafa leen lamp rek moo gën na sondeelam bi daa daan si lal bi ñoom ñu ngi nelaw ba fàtti ko sondeel bi tàkk ñetti taalibe ñoo si dee loolu lan la sonn nañ trop loolu moom nag moom Macky Sall war na see defaraat bu baax a baax waaye Macky Sall bu ñu jël si de waaw ñun daal bu ñu jël si li ñu wax rek lañu wax li ñu suñ soxla rek lañu wax dafa wóor trop dëgg nañu wax wallaay dëgg nañu wax baki Mame Cheikh Fall waaw baki Serigne Touba dëgg nañu wax waaw ñun moom dëgg rek lañu wax Macky Sall wax waa Mbour ñi dëkk waa Mbour waa Mbour moom ñu leen di bégal di leen bégal ndax ñun moom xale Mbour lañ ñoom tam famille ñun moom ay salvé lañ dañuy dem kankurang yi ren passé kankurang yi moom amul lu tax ñu sonn nañ si kankurang yi loolu kankurang daa war a am nañ ñu kankurang lañ dëkkee ak Mbour géej wante yow nag Bébé Laye yow Ablaye An yow xaw ngaa jum de kankurang bi léegi nag gars yi mbooloo bi day tax corona bi gën a bëri te loolu yëpp da ngaa war a def attention ngay sol sa masque di fagaru sa bopp loolu rek la mën a si génnee da ngay sangu ba set say génn nga takk sa masque lu gàttee nga laal sa gel raxasu ba set wicc loolu moo gën wala soo demee génn amoo loo raxasoo nga dem ñaan ndox ñu may la nga jël sa saabu rek nga raxas bay bëgg a dee léegi lu ngeen di tàggoo ñun waa Mbour ñu leen di bëggee waa Mbour TV andi ñu tere Mbour waaye dafa gën si dara waaye ay woy rek lañ ci andi ay woy rek dafa leen ñu si théâtre waa Mbour TV ndax di ngeen waaw wax leen dëgg waaye ndax di ngeen topp sabal.com lan
ma ne ndax di ngeen topp sabal.com. waaw mooy ñun ñii di leen laaj nii. waaw nañ ko topp kay. nañ ko topp na ngeen fexe ñëpp yëg ko nag dégg nga. waaw na ñëpp yëg man maa ngi nii Bébé Laye laa tudd Papa Kan a ngi nii Duudu Ma Fallou ak Cheikh ma la si ginnaaw di daw nee na moom bëgg si bokk. waaw nag Cheikh affaire nag loo si bëgg a bokk. moom nee na daa dagal moom day bañ Macky Sall moom nee na day bañ Macky Sall jël si ko.